Affect ak bi BM Affect ak bi BM seen mbégte seen suñu yite. foofu mooy Hajaratul Aswad yaa ngi koy seen noonu buntu baa ngi noonu ci koñ bi mooy Hajaratul Aswad lampe bu werte bii nga jàkkaarloo diggante moom Hajaratul Aswad ko fi taxaw booy tawaaf foofu ngay commencé fa tabarakallahu gaa yaa ngi tawaaf Hajaratul Aswad mu ngi nii si nga nit ñaa ngi fay buuxante di puusante pour tawaaf pour foon Hajaratul Aswad seen ngeen policier baa ngi noonu policier baa ngi nii gis ngeen ko Hajaratul Aswad gis ngeen koñ baa ngi noonu nit ñaa ngi buuxante di bamaxante pour foon ko loolu mooy Hajaratul Aswad maqaama suñu maam Ibrahim mu ngi nii si ngeen fii dañoo jullee yoon bële mooy bi nga xam ne fa tabarakallahu moo jëm fa nga xam ne mooy fa tabarakallahu Safa ak Marwa si Mor Ka gis ngeen mu ngi teg loxoom mooy teg loxoom noonu fii ci maqaama Ibrahima la diggante moom ñaari laa bi ñaar si yële moom la ñuy wax maqaama Ibrahima ku fi ñëw danga fay teg sa loxo nga barkel lépp or la ak wurus fa tabarakallahu dara fay lii teg nañ fi suñu loxo fii ñëpp fi ñëw ñëpp ngi teew fa tabarakallahu waaye ku fi ñëw ak koo mën a doon kenn rek ngay ci mbindee fi yàlla yi nekk toroxlu ñëpp dañuy toroxlu ci jabbaar subhanahu wa taala fa tabarakallahu fii ma taxaw nii mooy maqaama Ibrahim ni nii maa ngi taxaw nii ci maqaama sunu maam Ibrahim nañu yàlla mën nañ barke sunu maam Ibrahim am nañu ko yàlla sotti qaala man yuhyi al-'idhaama wa hiya ramiim sunu maam Ibrahim qul yuhyiihaa ci barab bu tedd bile barab bu sell bile yal nañu ko may ci suñu barab yi fedd ya yal nañu ko may ci suñu barab yi sell ya maa ngi ñaan yàlla Sénégal yal na fa yàlla def jàmm Gambie yal na fa yàlla def jàmm mboolem dëkki jullit yi yal na yàlla def jàmm ci ñoom loolu ñu ngi koy ñaan yàlla yal nañu ko yàlla defal bi jaahi Mustafa soo fi ñëwee sa yaram daw ñu ngi naan rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ñu ngi jàng neen ñëpp maas lañ tey si leen fi ko sol mbaxana si leen fi ko sol gramme si leen fi ko sol dara ñëpp yëri yu weex lañ sol di kenn ku ne loo mën a ñaan yaa ngi koy ñaan kaaba gaa ngi nii fa tabaraka ñu ngi jàkkaarloo moom parce que yéene wan leen lépp loo xam ne moo fi ne tañ jot ko rek man leen koy wan leen ko te ñaan yàlla nag indi leen fi fa tabarakallahu loolu de ci lañ Mouhamadou Bassirou Touré koy jaan ko ànd ak Serigne Mor Ka Teen Pël ànd ak Alaaji Habib Sall Demesta doomi Alaaji Ousmane Sall ànd ak fa tabarakallahu Alaaji Tamsir Sarr fa tabarakallahu ñu fi tom fekk ak nag suñ menn mbokk bu ñuy wax fa tabarakallahu Serigne Bassirou Diallo fa tabarakallahu moom itam nga jógee ko ba Casamance Ziguinchor kon fa tabarakallahu ñun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd yàlla boole ñu fi ñuy tawaaf mu ngi soog sëñ Mor Ka ñu ngi joxante loxo faslante kóllëre fii ci kaxaaba gi foog naa ne kóllëre buñ faslante ci kaxaaba gi loolu dana dëgër fa tabarakallahu lii kenn du ko fàtte waxoon naa leen ne dinaa leen wan rukkunu yaman fii mooy rukkunu yaman koñ boobu gis ngeen ko ni mu wuuteeg yeneen koñ yi dafa ñuul nit ñaa fi ñëw ñii di tawaaf ñii di sujjóot ñii di ko màggal fa tabarakallahu di ñaan yàlla alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla nangul ñu waaye yal na leen fi yàlla indi ñëpp a ngi ñaan li ngeen a ñaan yëpp yal na ko yàlla nangul fii moom tënkul kenn waxal lii waxal na li lu sa xel daj ñaan ko loo bëgg ñaan ko gis ngeen rukkunu yaman fii mooy rukkunu yaman gis ngeen ko mu ngi noonu gis ngeen ko ni mu wuuteeg fa tabarakallah yeneen ko ñi lii yëpp loxoy nit ñi la soxlaay nit ñi ak barkeel gi nit ñi la barkeel mu mel ni ñu ngi del si xaar fi nga xam ne fi lañ commencé woon ngi noonu lampe bu verte baa ngi noonu fa tabarakallah Hajaratul Aswad mu ngi noonu tabarakallah suma xandi ngeen ba liñ tawaaf del si xaar fi ñu jógee woon xanaa dinaa leen mën a wax ne ngeen doon wax wan
asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.